préparation combat wu Laye Gothé parce que gis nañ mu def ay sorties ba attaqué ku mel ni le roi des arènes ñu mënul bëree man gondi ma yi demee noonu naka nga ko mbër mu ndaw la waaw ba tax na tey wax yooyu rek mooy tax ñu mën a fës bataille psychologique la sax mais fi ñu jaar lamb ñooy ci wax fii bi moo war a nekk koo xam li war a nekk yëpp mën ko di woo waa kër Sega waa kër Moussa di leen wax lamb affaire de gox la muy jàppale laa yéen a ci war a jiitu waaw tax na da ngeen war a mobiliser bu baax a baax la tax ngeen am moom buggee ko dem Thiès ñaan ko yàlla mooy ko def parce que moom li ko war a nekk bal ñu ko def maa yu métti nga xam ne yaakaar bu baax a baax bu ñu demee yàlla na ko may lam bu set bu ñu mais nag nee ma wax rek la ñuy wax li leen bàyyi wax ji comme ko laay waxee li ñu wax jàpp ni du suñu affaire quoi teeru gi la waa kër Sega teeru tatagal bi lan nga leen di wax waaw fii sama dëgg la du ma ko gàtt fii sama dëgg la xam wax dëgg yàlla dara bettu ma ci di kontaan ci moom rek di ñaan tamit yàlla jàmm def ko ci Sénégal yëpp di ñaan lay ndam encore la kan rek incha allah